lan la yow yaa dóor booy. waaw. ah la nga ci teg booy bi. laaj ko. nee na pende na ci teg nga dóor. après. ah waaw lan la man Ndiaye. Patas may ma loolu yow déglu ko Patas may ma ko. waaw danga may déglu Patas yaa koy déglu may ko mu wax. li lay ma gars yi di lay may ci kër gi mu ngi bëgg a ëpp mais gars yi ñu lay bébé nag nga xam ne da nga parce que bu fekkee da ngaa yàq da ngaa def da ngaa lew wala da ngaa yëlu gars yi yëlu maa daa commencé seetul ma sa waay laa doon seetul ma ko booy boo ko ci laa ma dëkk sa tay taxawal nii may ma Patas may ma loolu. dama ko wax may kan. dama ko wax may kan. nit da nga am kilifa dama ko wax may kan. taxawal nii Patas dama la ko ñaan. nit da nga am kilifa taxawal nii moom déglu mu may ma loolu. gis nga xam nga lu ma bëgg nga su xam ko maa lii ma wax lii ma may ma lii Patas kii saagawu la. yow a saaga. est-ce que yow xam nga ma. boo laajtee booy bi la mu dëkk sa la leen maa ko wax. déglu ma ngeen lii bàyyi ma yow. dama ko bëgg a may kan a pare nag ma soog ma déglu ma. te dem nga saa feneen ma fa kay. xamuloo ma de man maay sëñ si biram ngay kii waaye aw Ndiaye. fii ma la fekk baax kaay defal ni. taxawal dama leen di nokk ba day leen. kon nga xam day pata moo diis. man yow jaaril nii nga dayaate xanaa ni ma ci wér xam nga ñu la moo leen métti. seen baay bi nax guddi comme mbaam. moo leen métti te da koy nax. waaw léegi man Ndiaye laa sant. sa baay daf may boot ma koy boot. moo leen métti naa leen nokk ba causé leen. wàccal li ngeen di yebaate. wàccal mel ni ku jaay ngeen. yow moom ñàngu amul doy wax sa jirax yow su tubay. yow wàccal bootante bi wàccal bootante bi alaaji ko doon seet bu ñëwee naa ko ñëw nit waaye bul waxaat soo paree nga weeral ah yow man nii lan moo tax ñu yab man lan moo tax man joxuñu ma cër bi ñu jox alaaj ci kër gi wala nga ma bàyyi rek. kii bu ma leen bàyyi wala moom dégg ko li mu wax bu ma leen bàyyi moom mu day seen kaw boo ñu raxasu rek ñu raxasu xam nga nag lan mooy coow gis nga yéen ñaar ñii yéen a ngi bëgg a teg alaaji loo xamante ne attanu ko Fatou xoboy na rek xoboy ci xoolal xoolal kii bu kay kii kii booy jàpp xool li def booy bi xool lii. kamal def ni aw yaa mu tuuki pour la mu doon te ko gën naa wa te ko gën baa wala kii lim ñaaw tax ñaaw gën dee. waaw ñaaw a gën dee moom nii la ko yàlla bindee nii la yàlla bindee xam nga lu ma bëgg ngeen xam ko def leen adadaan ngeen dal kër gi bu leen ko rëbb bu leen ko jaxase na ñëw ñu tëj réunion ñu lekk la affaire mu jeex mu wax ñu kii ak ñu mu peese kam moo ko ci gënal. jarul réunion ki ko ci gënal mooy yéen ñaar. moom waneewu ko. waneewu ko mu ngeen bëgg moo ne ko. léegi gàllam bi na Cheikh Padio suñu wàll jël wàllam. waaw ndax ñu iraag la. mais milas ka kii li soxla ñu milas ka naka milas kii jël wàll ma jël saa wàll. yéen da ngeen a moom. ma jël ndey saa wàll tuxal ko yamba moomu kër ma dëkk ci kër gi ne. fii kenn tux fi yamba moo leen si sinon yéen ñu seen si biir ngeen xam.